jamono dafa maral mar mu métti bi maralee nee nañu ñëpp jaaxle asamaan tawatut ba nawet bi bëgg a tardé nee na bi ñu ko laajee kenn mu ne Cheikh Seydina Ali Seck yi dafa niru woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne léppam ak léppam bi lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu ko nuru woon te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee lu mel noonu amoon na waaye mu joxe ndigal ne nañu dajji ci zeng yi nga xam ne moo tiim pavillon bi asamaan si xool fi ñu ko denc nee na su boobaa yàlla dana rus waa suuf ba tawal leen loolu lu rëy la saa baay nee na bañ ko dajjee ba ñuy julli takkusaan rek la asamaan si yëngu xiin wu gaaw daal di dajale wër nee na ñu ne gaaw leen dem defari béréb ba nee na seng yu mujj yi ñu doon teg fal leen ndox mi fekk loolu mooy inna lillahi ibadan iza xalla bi manzilatin xalla nada wa xalla fil jabbi anwaaw yàlla am na ci jaam yoo xam ne bu nu wàccee ci suuf tabug yàlla ak yërmande yàlla ak màggug yàlla la ñuy àndal Cheikh Seydina Aliou Seck si ñooñu la bokk ñooñu buñ fi jógee tashtaaruhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li baqaa'i l ardi amtaaru Cheikh Seydina Aliou Seck ba fi jógee suuf bokk la ci ñi ko jooy asamaan bokk ci ñi ko jooy ndax lan tabki alayhim aradina ka samawaati Cheikh Seydina Aliou Seck mu ngi bokk ci ñi nga xam ne iza laqituhum aw kuntu zairuhum bi yumnihim faaraqat ka dahra aw saar ñooñu saa boo doxee ba dajeeg ñoom wala nga liggéeyee leen yàlla dana jël def la nga mel ni ab yére bu ñu dugal ci paan bu am omo fóot la ba nga set ci awzaar muy bakkaar ba set wecc Cheikh Seydina Aliou Seck mooy bi bokk jëmm yi nga xam ne zaaka radimu alladi man kaana yaqdimu li wajhil xaaliqi yawma alqiyamati najaa mu ngi bokk ci ñi nga xam ne ku leen liggéeyal ngir jëmmi yàlla da ngay mucc àdduna ji ñu ne mucc àllaaxira jëm mu ngi bokk ci ñi nga xam ne fi jant bi fenkee ba fi jant bi sooyee jaam bu ko ëppoon wilaayatu ronuwul asamaan soosu jaam bu ko gënoon a bëgg yàlla ronuwul asamaan soosu yuhibbunahum ka hubbillah walladina amanu asdaqu hubban lillah ci la taxawoon mooy bëgg yàlla ba nga xam ne dafa lab ci biir yàlla wax naa léegi laata sëriñ bi di ñëw ne sama waajur nee na moom day dox ci jaww ak tawloo asamaan jàppeewul ko muy karaama nee na lim jàppee moom muy xarbaax mooy nga am ñeent fukki at yoo xam ne sa njàppul gayee ci nga julli fajar xam ngeen ne loolu yombut mu nekk koo xam ne suuf mënu ko woon a ñàkk bokk ci ñi nga xam ne wax naa léegi ne waliyu la Cheikh Seydina Aliou Seck borom xam-xam yi bi ñuy wax waliyu wax naa leen ci ginnaaw lan mooy waliyu kaset bi naa soxla ñu tegal ko sëriñ bi ndax waliyu dafa kawee ci yàlla te wax naa leen ne bépp yonantu bala moo doon yonantu di am wilaaya di am nubuwatu wilaaya lay njëkk a am leeral naa lépp waaye borom xam-xam bi dafa wax ne laysa lil waliyu alladi bi ilmi yastahiru wala alladi bi ulumi sirri muntazir am xam-xam ba siiw àdduna bépp xam la taxul ngay waliyu man baatin ba mën a dox ci jaww ji taxul ngay waliyu ndax Abu Wahab Qushayri yi def ni dafa romb benn waay di dox ci jaww ji mu ne ko bi ma nilta haza ma ana noo def ba am lii mu ne ko tarakta hawaaya li hawaahu fa saqara li hawaahu damaa jël sama bakkan xeex ak moom ba nokk gañe ko yàlla tàggatal ma jawwum fu ma neex jaar wala alladi yajmau al amwala yakniduha wala alladi chiituhu fi lxalqi muntashir bëri alal tur wu siiw bu àdduna bépp xam na taxul ngay wali ñu ne borom xam-xam bi di aarif bi lan mooy wali mu ne balil wali yi alladi qaada fi